ngeen jëf internetu Buzz SN TV yéen ñi safoo di seetaan chaîne bii di Buzz SN TV dal leen ak jàmm ci xibaar ginnaaw mercredi tey 20 juillet 2022 gis nañ ni tey Ndakaaru da doon taw boo xamante ne nii taw bu foor la ba indi li nga xamante ne nii moo di ay dégâts parce que gis nañ fi ay inondation yoo xamante ne nii ay inondation yu doy waar yu doy waar ba gis nañ ni lii nga xamante ne nii moo di autoroute Patte d'Oie bi dafa màbb maanaam dafa màbb carrément boo leen xoolee photo bi nii di ngeen gis ne lii grave na c'est très grave ginnaaw loolee nag kii di président Macky Sall nekk président wu Sénégal jamono boobu ma ngay inauguré li nga xamante ne nii moo di ay Dakar ay Sénégal dem dikk ay Dakar dem dikk kii nag di Macky Sall ginnaaw loolee nag gis ngeen photo bii nii mi ngi yor li nga xamante ne nii moo di parasolam di inauguré ay Dakar dem dikk mel ni yëgalul boppam sax li nga xamante ne nii moo di inondation yi te inondation yi gis nañ ni kii di Macky Sall jamono ji daal mi ngi mel ni yëgalul boppam li nga xamante ne nii moo di inondation yi te doy na waar nekk na mbir boo xamante ne nii bu tiis la gars yi seen kër yi ñi ngi taa ñii seen kër yi ñi ngi inondé ñii tali bi oto yi ñi ngi dugg ci biir li nga xamante ne nii moo di ndox mi maanaam ndox mi day dem ba muur li nga xamante ne nii moo di seen oto yi mu nekk loo xamante ne nii mbir mu yéeme la mbir mu tiis la ba gars yi daal ñi ngi wax waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu Sénégal ñu gaaw yeewi ñi nga xamante ne nii moo di sénégalais yi parce que jamono ji lii ñu gis nii jëmul kër te nekk na loo xamante ne nii dafa tiis nekk na loo xamante ne nii dafa metti sénégalais yi jamono ji ñu ngi koy dund jamono ji fii nii ci Sénégal mu nekk mbir moo xamante ne nii tiis na lool daal en tout cas waa sénégalais yi population sénégalaise bi bëgg nañ li nga xamante ne nii moo di c'est Macky Sall mu jóge fi ñu ngi wax ni kii di Macky Sall soxlatuñ ko tout sauf Macky Sall